jox nañu ay nit ay ndàmpaay ngeen koy kaas jox nañu ay nit orientation ngeen koy kaas génn nañu ay nit ci kaso bi ngeen koy kaas waaw fan ngeen toll ci nit ñi nga xam ni dañoo rey ay nit ci at maa tey te waruñoo intervenir ci ay manifestation te enquête jàpp leen ñu war leen a jébbal yoon xanaa bii la yoon doo leen ni lii ñu def jaaduwul li fi amoon ci ay manifestation tegoon ci wàllu politique comme ni mu existé ci bépp réew boo xam ni opposition dafa safaanoo ak pouvoir am sañ-sañu def ay manifestation di contester di diingat di wane seen ay position loolu xewoon ci nguuru Macky Sall ni moom du dëkk ci Sénégal ak kuy opposé wu di joxe sa xalaat bu bokkul ak xalaatam ñu ni déete waay ñu jël ay nit jox leen lekk jox leen naan permettre leen ñu tàggatu ñu jox leen fital ak i wata ni leen dugg leen ci biir manifestation yi di rey ay ndaw yuy manifester te di demander li nga xam ne mooy patriotisme li dee ci Sénégal ci ay bakken du way takk der yi li dee ci Sénégal ci ay bakken ñun ñëpp a gis ay image ay nit yu mel nu leen neex entraîné ceene yor ay fital di fital xale yi waaw léegi dossier yooyu da ngeen a bëgg ñu jël ko gas ko suul Dame Mbodj ñuy dóor ay bal ci otom ngeen xëy weddi ko caméra de surveillance yi nekk ci hôtel Radisson génnee ki nga xam ni mooy sniper muy chercher bu du woon vigile yi monté te am fulla ñu faagaagal Dame Mbodj moom ban pouvoir la am Ben Jackie xawma nu mu tudd sniper ban doole la am ban pouvoir la am lan moo ko jox sañ-sañ boobu boroom t-shirt bu rouge bi boroom këkk yi doon nekk ci siège bu APR kan moo leen doon recruter ku leen doon fay xaalis lan mooy budget bi ñu leen jagleeloon kan moo leen jox L200 yi nga xam moom lañ yoroon di dugg ci ay manifestation di boom ay ndaw ci maa tey waaw yow simple civil lan mooy sa yoon ci disperser ay manifestants waaw yow simple civil kan moo la jox sañ-sañ ak doole ba nga ni kenn du fi def manifestation yow simple civil lan moo tax nga ni da ngay jël xaalis pour boom ay nit yeneen yow mi sa yoon nekkul ci manifestation yow mi amul benn sañ-sañ ci disperser manifestation yow mi nga xam ni waruloo sol tëni yow mi nga xam ni waroo intervenir ci dara mais xaalis ak ay nit yu jubadi te féete nguur jënd la jox la nga lekk jox la nga naan ñu lay boomloo ay nit ci maa tey alors ñooñu ñu war a ubbi seen dossier def ci ay enquête et ñu ngeen ni loolu jaay doole la ñi ñu doon fowee soppi leen ni handicapé yàq seeni ay cër dóor leen ay bal état def lu mel noonu ngeen ni état amul sañ-sañu jox leen ay ndàmpaay yéen a bari caaxaan parce que bu ngeen jëlee sukkandiku ci ndàmpaay yi ñu leen jox pour faj leen bëgg sikkal loolu parce que da ngeen a bëgg camoufler ñaawteef yi ngeen defoon bu dugal leen kaso da ngeen a bëgg camoufler ñaawteef yi ngeen defoon ba gaañ leen da ngeen a bëgg camoufler ñaawteef yi ngeen defoon ba tas ay famille boom ay doomu jàmbur da ngeen a bëgg camoufler jaay doole gi ngeen nekkee woon Sénégal da ngeen a bëgg camoufler nii nekk ci nguur tax ngay def lu la neex ba xëy nekkatoo ci nguur ñu ni dañ indi yoon nga bañ ñu exécuter yoon boobu mais xam ngeen ni nervi yi ñu doon recruter ci nguuru Macky Sall ñuy boom ay nit ci ak maa tey yor ay fital war nañoo xam ku leen jëndal fital yi waxuma la sax ku leen ko jëndal mais dañu bëgg a xam ana fital yooyu tey ci loxoy kan la nekk kan moo leen jëndaloon fital yi fan la jógee yan marque la yan bal la xam ngeen ni loolu amul benn état bu normal bu ko mën a bàyyi muy jàll dinañ ci ubbi enquête topp ko ba ci cëppaandaw ci ngir ñi ci impliqué wu ñu laaj leen lan mooy seen yoon ci ay ndaw yu manifester di demander démocratie ci seen dëkk ba ngeen war a dugg naan da ngeen leen di disperser te yéen habilité wu leen pour def loolu ngeen di utiliser ay ngànnaay ay balles réelles di boom ay xale
bala ma jooy jàpp ñu naan juróom fukki nit mais c'est trop, c'est déjà trop. 50 personnes jéggi na dayoo ci ay ndaw ngir ñu boom leen. ñu ngi interpeller gouvernement bu Sénégal lu ñu topp réduction des comptes muy crime yi am ci wàllu sàcc alalu askan wi bu ñu fàttewaale en même temps li nga xam ni mooy assassin yooyu ñu gën a bon crime yi ñu def ñi détourné alalu askan wi yor seeni ay ngànnaay di boom ay nit yor seeni ay fital ci biir aw askan wu amul xeex amul dara lu dul manifester laaj démocratie ak liberté yow ñu recruter la jox la fital ni la rayal ngay taxaw ci ay angal di dóor ay ndaw ay bal boo gisee ndaw loo xam ne victime la bu ñu ko defalee interview ba muy expliquer ni ñu ko dóoree bal li mu jànkuwanteel hôpital souffrance bi mu dund ba suñ jon yàlla tey boo antene taxaw ni waruñoo leeral assassin yooyu yow bëggoo Sénégal te respecté woo waa Sénégal dafa jaadu ñu teg leen loxo Bandiaky ak ñi mu àndal ñëpp war nañu xam ku nekk ci seen ginnaaw ku leen doon sant jëf yu bon yooyu ku leen doon defloo jëf yu ñaaw yooyu ku leen doon reyloo doomu waa Sénégal bu leeree ba noppi lu ñuy def ñu soog ko def mais li wér te wóor mooy assassin yi nekkoon ci nguuru Macky Sall ñu recruter leen dëkkuloo leen siège APR ñuy fowe bakken nit ñi boom ay fukki ndaw loolu kenn du ko bàyyi mu jàll. ki nga xam ne moo di Juan Branco defoon na ci dossier bu am solo ñu jébbal ko cour pénal international mais damaa defee nii pratiquement jaru ko li ko commencé ci Macky Sall ba ci suuf ñëpp mën nañ leen a topp fii ci Sénégal parce que Macky Sall moo ñu wan yoon bi moo topp Hissène Habré di wut lu neex tubaab yi ba taxawal fi chambre extraordinaire ngir atte Hissène Habré ba mu mujj dee ñu suul ko Sénégal kon moom mun nañu ko atte fii ci Sénégal bu fekkee responsable la mbaa mu xam teg tànkam ci ñu doon def ay recrutement ci samba boo yooyu ay fital doomi waa Sénégal fii kuñ fu mënta topp mbaa ñu atte la amul parce que tribunal bu nekk mën nañ ko taxawal fii ci Sénégal moo ko jàngal waa Sénégal Macky Sall fi indi CREI Macky Sall fi taxawal tribunal spécial bi ñuy jagleeloon jugement wu Hissène Habré moom ci nguuram lu xelam nekk mu toggantu ko alors ñaaw yooyu amoon ci nguuram aussi ñi ko remplacé daañu ko leeral ci atte parce que li ko mayoon moo ko may ñi ko fi remplacé tey mais bakkani xale yi ñu doon fowe jeunes yi ñu rey loolu mënta sey te mënta naax saay ñu ngi am yaakaar ci gouvernement bi fi nekk ni dana ubbi dossier boobu ñu def ci enquête teg loxo samba booy assassin yi nga xam ne ñu doon potondollu ci manifestation yi pour yàq deru police pour yàq deru gendarmerie di boom ay doomu Sénégal ci maa tey loolu mënuñu ko bàyyi benn yoon